jaay de jal Jóob sang maar fukki penc ak xale yi nañ teel a woote Allah ji fallu Mbàkke musuma gis parfum bu mel ni dugalal sa numéro xay réservé xolal duma waxoon bi nga toogee ba tey maa ngi yuux sa parfum bi dafa neex 77 na ni def xale yaa ngi laaj c'est combien c'est ko bii nag 10 000 laa koy jaayee xam man damay yëgal prix nag man def bokk ma bàyyi defal yàlla man damay doog a door bëgg a bénéfice waaye bii nii jar na ñaari junni waaw ñaari junni laa koy jaayee man mi ko xeeñoo rek maa ngi dee maa ngi gaañ am na ñu lay woone sa pota joxe sa numéro xale yi 77 waxal numéro bi 77 017 waaye amaguma numéro commercial damay doog a dugg ci commerce bi waaw da ngay jël sa benn numéro bii nga def ko commercial ñaari téléphone nga yoroo ay ci ñaama ci bi waaw 77 ngay def 017 15 46 inshallah nag dimanche laay ñibbi dimanche suba bu desee laay ñibbi lundi képp kuy jënd fekk ma besa yaawoo nga ñaari besa yaawoo fa la dëkk centre aérien la dëkk centre aérien la waaw 017 15 46 ñi jënd nag bu leen ma wax loo damay doog a door woo leen ko numéro bi ak ay cuuraay woo leen ko ngeen def sa réservation daa ñëw Dubaay mi ngi doog a ñëw Dubaay pour liggéey waaw nee naa la ñun dañoo am jom ñun waxkat yi ci réew mi kenn duñu yàpp de jéem nañ nag lu nekk jéem nañoo daane leen lu nekk jéem nañ pexe bu nekk mënul fexe ba waaye war sa tut moroomu jàmbar te mënuñu ñoo daane kenn mënu ci dara gis nga taal bu yàlla taal sànni ca mat la gën nga di ko fay boo ko naree fay yow yaa naan jëppët barke yonent moo ngi nii wala yaa ngi naan c'est combien waaye aji maas li dew dala sabar la dew dala sabar la waaye maam Njaay sa sir bee rafet xale yeegi woote yàlla mën nga lu ne yàlla mën na lu nekk ne leen fa ma paree jël leen cuuraay yi am na ne leen cuuraay yi am na wuyul allo xaaral xaalis rek laa bëgg bu ma ko joxee rek ma commencé jël la allo gisatuma dara allo ana sama verre bi allo allo dama bëgg aji maas tam bon maam Njaay yaa ñàkk ki ñaan ko li ma jaayal bàyyi leen ko message ma bàyyi message bàyyi leen ko message parfois bi neex na whatsapp ne ko am na cuuraay joxal numéro bi ñu bàyyi la message bàyyi leen ma message ci whatsapp bi 77 pour ñi jënd cuuraay ci sedd bi fer ñi jënd li nga xamante ni macha allah moo di ay déodorant ay yu baax da ngeen def 77 017 15 46 ngeen woo ma man Adji Mass ngeen takku ba dëgër inshallah une semaine laa fi dem damay doog a door nag message yaa ngi ñëw dëgg baa ngi yëngu ay maam Njaay mën nga lu ne loolu laal yàlla teg ci loxo bay depo ne sa boko laale bu commencé yàlla mën na lu ne yàlla mën na lu ne barke Serigne Touba ak bëgg maam Njaay ma bëgg de sama gambien bi sama gambien bi ay man caabi hôtel bi moo ko réeralee ndax dinaa ñibbi hôtel 107 laa nekk maam Njaay yaa nga ba numéro man xaw ma numéro bi ma nekk ban numéro la ne down est ni numéro nit ñaa ngi lay woo wuy États-Unis yëpp a ngi lay woo dañ la bàyyil message bàyyi leen ma message nag man kuy doog a jëw laa ñaari bande parfum rek laa yaa ngi yaa dugg ci commercial di nga wuyu ba jaaxaan naan allo sama yaay naan maam Njaay Savon tegal téléphone bi may doog a liggéey di dugg ci commerce bi di joxe sama numéro dama daan wuyu ba si yàgg su may wuyu dama yàlla sama yaay naan di nga gaañu jox ma téléphone bi ba wuyu dama mën a wuyu téléphone sama whatsapp la waaw instant yi kenn mënu maa jotee Sénégal de maa ngi nii Dubaï waaw mën nañ la jot ñi mën ngeen ma jot whatsapp ne leen ñu bàyyi leen ma message en attendant maa ngi nii Dubaï Adji Mass ñaata lay jar 10 000 laa koy jaayee nag damay doog a door il faut ma def prix exagéré ngir am fondement illallah bi parfum Adji Mass mais bu neexee jar na ko nag maam nee na neex na de yàlla maa ko mélangé bridi laa jënd bridi laa jënd 10 000 francs lay jar bridi laa jënd def sama pexe Adji Mass mu ngi fii mi ngi nii ci mande yi dama mën a lijjanti de dama mélangé live bi s'il vous plaît jënd yi jaxase ko parce que allahu akbar te bu ma demee laay mixé kon mixé na góob mixé gu ma yow da nga bëgg xeet bu neex ñu yegg de tapoté leen barke yonent bi joxal ci frigo bi Adji Mass mu sérité waaw ba pare ci aceke faar yaa ngi ne doo lekk aceke faar mënatuma wimpi yee saf nga jam nga ay wimpi ginaar yi man sénégalais yëpp may ma ay xaalis naan nga waa xàmmee ma xaalis bi xàmme naa ko lan lañ la may ma xool ma nga ca kër ga am na billet boo xam ne 130 000 la billet
ay 200 000 moo ci nekk ay benn billet 220 000 ay aji maas naa doon jël 225 000 naan ko 10 000 laa la ah man de xam naa xaalis si kenn mënumaa ndax laajal Gambien bi waaye Mame Ndiaye sa sëba yi rafet na nañ ci wax bu ñu weesoo ci sama cuuraay yi may indi ak parfum mélange lavande yi ma leen di defaral indi leen seeni xeetu baax seeni xeetu neex yàlla dogal ñu ñëw ba diggu Dubaï nga xam te ne hasard n'existe pas ñu bokk benn hôtel ma génne la sàngara bul wax loolu xam nañ ni damay mandi ay bul wax loolu tey la ñuy sosal waay kay tey lan naan ñaari naan ko sàngara ci ngës ya fii laay toog yor sama benn boisson naan leen maa mandi kay tey jii maa mandi kay ah Mame Ndiaye yow ndekete yéex naa fee ñëw de su ma amu ñëwul woon du ma am client yi de wér nga Mame Ndiaye ngay waxal international waa léegi man tamit foo ma commencé di direct tàmm ma direct mais damay def lu yow yaa manqué nag del direct damay direct sama téléphone bi kat daa mel ni xottu almet man gis na lii fi nekk nii lii nii fi nekk nii lii nga gis daal yéeg yi nii ñëpp jaar na yaa ngi xoole rek daa mel ni kuréel téléphone bi nii amoo woon client amoo woon benn client téléphone maa ngi sonn lii nga gis nii lépp jar na sa xol lii lépp jar na barke Allah ci Fallu Mbàkke loo gis fii jar na billaahi livré rek laay def xale yi réservation lañ dugal jeex na tey liñ jot ci réservation yow Mame Ndiaye tax na ma am ay client yow client yi yéen ak may woo waaye aji maas bii man jënd naa njëgu 10 000 waaw sa xol dafa rafet danga ma yërëm boo yërëm xëyee mélange xoolal defal man 5 yu mel nii waaw man maa koy jënd aji maas lii damay ragal nga fàtte ni nga ko defaree duma ko fàtte danga koy fàtte sa xel mi neex dangay wax ba fàtte duma ko fàtte ay butéel la dama ko fàtte waaye bii ménageal ma ci teg barke sa 5 nga may ménageal aji maas dafa bëri wax maag moom ñoo yam day wax a wax ba fàtte nu mu ménager li léegi nag man damaa bëgg mu jaay ma 5 balaa mu ko fàtte yéen ñi nekk ci direct bi soo leen mënee profité ngeen profité ndax day wax ba jaawale manding bi ak manding bi ak manding bi woo leen ko ngeen bàyyil ko message joxe waatal numéro bi ah kon bu yàggee téléphone bi fàq de ay man joxeel numéro bi alors 77 ngeen di def man am naa ay client rek début commerce yàlla dimbali la nga daj comme ni Mame Ndiaye sama muy indi bagage mu noonu la koy ñaane yaatal la indi la terrain bi yàlla terrain waaw da ngeen di defaat 77 017 15 46 yàlla na leen yàlla fay te ngeen dimbali ma rek nag teel a jënd nag prix bi nag bu leen ko xeeb nag damay doog a door dama bëgg di dem di ñëw waaw 5 minutes comme ni may demee waaw 5 minutes sénégalais yi dañoo doon sénégalais yi xam nga kan lañ bëgg aji maas kon am jom ke am fulla ke am fayda personnalité te ku bëgguñu kuy jël ndaare dëgg la man premier rek laa jël barke yeneen bi moo tax sénégalais yi je l'aime c'est un fort je l'aime fort waaye daal yi di nga dégg lim def daal yee ka rafet Mame Ndiaye waaw daal ñaan koy jaay 7000 yow da ngay maye nag arrêté sa 7000 yi nag noonu laay def jaayee ni 15000 du ma ko jaayee 15000 loo wax maam ah xaaral ma wàcc yéegaat gisatuma commentaire yi te dama kaa war a lire moo tax. téléphone ba palang bi sànq laa ko jënd fan nga ko jëndee fii fii ba mbaa jëndee ay aji maas mbaa naxuñu la naxu ñu ma de xale bu góor bi laa àndal gidd la waaw ay waay waroo naa nag gidd maay demal sama bopp xool ko muy reetaan mel ni ko gisee ay waa jëlee musuma am sa message lii dëkk bi yëngu na dëkk bi ñëpp ak may woo ñëpp a lay woo dangaa baax sama waa kenn du yow waaye bu la neexoon man maa bañ a jaayal xam ne damay doog a door xalaatuma ko sori wul di man mi di dem ci hôtel bay àq ji leen déedéet xam naari xam nañ ma bu baax a baax waaye péri gi rafet na toro péri yi
gën a garaaw dafa gën a garaaw. péri gi dafa gën a garaaw. waaye Adji Mass day parfum yow gis nga parfum bi yow kii. gis nga parfum bi du mu dafa neexee. neex. parfum bi dafa ne mu ne moo ko torop mixé. moo ko mixé. ma pare damay mixé képp ku bëgg rek 10 000 nag amuloo xaalis. damay man nag ay waxaale nag la samay rab di bañ. amul waxaale prix fixe. prix fixe. prix fixe. gaa yaa ngi woote mën nga wuyu ndax amagoo kii. est-ce que mën naa wuyu allo. amagoo Vimpen. defal nañ ma ko. waaye amoo connexion kii nga am. fi de laa yore. duggal ci kii bi de fa coupé ko. xaaral ma coupé téléphone bi taalaat ko ba. parce que bu yàggee sax nag succès bi mi ngi waaj a ñëw. yéen nag di kii de Adji Mass. Pambay fa lay ne. Pambay wimpi ba lay ne. waaw doo ko woo ñu dem fa. ah Pambay est-ce que mi ngi Dubaay. est-ce que mi ngi fi ah en tout cas daal Dubaay xam naa ne am nay teraanga am na liggéey. takku leen ba dëgër macha allah fi mu ne guddi yi. am fulla yeddal xale yi nag ñu bàyyi góor ñi te dem liggéey. te dem liggéey. wax dëgg yàlla. barke Sëriñ Tuuba Mbàkke loo liggéey def ci sa poos maa ngi nii daw télé daw rajo. mayu ma leen lu yor tax man dama bandi dama paagal. dama bandi dama paagal. tapatee nee na. tapate leen live bi. tapatee leen. yàlla baax na yàlla baax na ci ñaamaam Njaay yëpp ak may woo. xale yi nag baax ma dañ ma bëgg Adji Mass. la bëgg la ku ma leen allo booleel ku ma leen booleel ñu bëgg. allo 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 il faut ñu xaar nag ma dem sama chambre ba nekk. Maam Njaay suba is duma commencé mix bi. mix bi maa doog fàtte Adji. non duma ko fàtte. bu teel la autant ak nga ciy am bénéfice too ci jaay. waaw loo ci am jël loo ci am nag jël. loo ci am jël. waaw ma Dubaay parfum maa ngi nga ni Dubaay parfum yu neex yi fii la nekk. xoolal nii rek ngay def nga xool sa yow da ngaa palanke nga am nga téeméeri message palanke. numéro yëpp privé la. waaye cuuraay ji neex na de Adji Mass. non dafa neex du dañ. barke foo ko def kay moom 72 heures barke Sëriñ Touba seddaay bu jotee nit yëpp. wuyu leen xabaan faal sama assistante Europe bi mooy xabaan ki nekk sama place te mu yor waa Europe waa mooy jaay waa Europe dégg leen li ma wax. xam nga sax nam naa la de billaay dama laa nam ba nga demee ba léegi dama feebar quoi maa ngi nii gënootuma sax nit. waaw moom Ndiaye kañ ñuy dugg Paris. ñëw ngeen daal ma sërite ay fer laa bëgg fer ngeen daal ma fer. nga déglu taaje boobu. lu ko wax ba pare nii nga xam ne dama koy saaga ay def. fekkee prix bu mees yi dañ koy indiwaat indi yëpp noir indi yëpp tout noir ba indi beneen clé nga nekk. xabaan maa xam nga ni sa vocal bi ci direct bi laa ko doon dégloo mënuma laa sama assistante la si place ba lay liggéey daa. waaye Mame Ndiaye téléphone bi client yi ay planqué nañ ko xanaa ñu dem di jéem a defar beneen bi rek. non non dina baax man de fu may ñëw ñetti téléphone laa indi. man dañu bii rek sànq laa ko jënd di. yaa ris nag Adji Mass ñëw Dubaay salaamaaleykum rek mbaa du bénéfice bi nga jëndee téléphone. non non da bénéfice tan man mii doog a door mag muy doog a door. waaw waaw sama waa ji yaa am jom nag. mag muy doog a door. yow kaay génneel kii Rama. kaay génneel ak kii kaay jox ma poset bële posetu téléphone yi ma jox ko ma. ay moom a bëgg. billaay ma gindi sama alluwe bii. jox ma bële ndax moom la ma defaral Adji Mass sama kii dafa baax yaa ma bëgg. barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke. lii yëpp maa koy jaay. waa déggal li Mame Ndiaye bi ma jox nii fii fan la nii yow. dama laa bëgg xam nga dama laa bëgg Adji Mass. ah maam nag yaa ñàkk ñaan xoolal ni
waa déggal li changel na ma ko de ku la man ba pare nga poset yi maa koy jaay dégg ngeen Chanel bu baax bi poset yi man maa koy jaay xale yi xam nga ñaar lañ koy jaay Adjimas 10 000 may jaay bi am na bu am ñe strass ñetti bët bi waaw déedéet estrade ñetti bët boo wàccee nii mooy kii jaay parfum yi noonu boo demee léegi mu tafal la ko ci nii moom laay def première heure kii jaay kii moom mooy booy wàcc ki ngay jox caab bi ki mu dendal boo demee rek mu tafal la ko ci nii estrade lii xale yi ñu ngi koy jaay ay 15 000 xam nga ñaar la ko jaay 5 000 Mame Ndiaye tooñoo kenn Adjimas xoolal lii boo taxawee nii photo nu muy jekkee sina bee dangay mel ni nga lax waaye maa la may poset bu jekk nag sama waaw teel ma bi teel ma ardoise bi tegal ma ko jox ko xale ñu jàngi joxal ardoise bi xale naar yi ñu jàngi waaye yàlla mën na lu ne Adjimas xanaa dangaa tasee fi góor bu baax mu teral la waaw gaynde gi moom laa tasel gaynde nga tasel day gaynde gi laa tasel gaynde nga tasel day ñëw tey Dubaay tasee gaynde mu teral la yaa mën sama ba waay pare xam nga ni hôtel bi ñu nekk comodo fi ne hôtel bi xam nga ñaata la journée waaw 60 000 waaw moom ngay fay moom lay fay de 60 000 yow fi mu ne sa 2 semaines rek day mat 600 000 ah kon bàyyi bu ma xëyee dem kon am 600 000 ngay fay man de xanaa ma joxe kale yi nii la am naa ko ma fi xam dama fee ñëw ñu wax ne sama yaay daa gaañu sama yaay gaañu na bu yàgg non fii amul loolu boo bëggoon génn tey da ngay génn jox leen li nga fa tëdd waaw tey ma andi ma ñëw tëdd fii ñu lal kii ci suuf jox ko mère gàddu fii am na yow ñu jaay fii mère gàddu ñu bëgg a jënd fii 6 000 francs nga ñëw tëdd dee naa Adjimas dama dee wet bi nit ñee ngi saw xam na ni duma génn xaalis Adjimas de néeg bi mu jël fii xam nga ñaata la ñu lay fay ñaata la war a fay 600 000 kon bénéfice ba dem bii billet bu metti billet bi yegg Adjimas 600 000 mu teg ci 700 000 mu teg ci billet 800 000 ak 600 000 mu nekk 2 millions 350 tey doo ko départ indi 1 million ay waay sa waaw yaay waay ñaawalaat nee na 1 million la départ moom maa ngi saw ba ke say di jaamu xam ne Adjimas nee na 1 million la départ léegi 1 million yi moom lay fayoo de ay waay yéen ñii sama nit tey ngeen maa yónnee tee ma laa may 1 million tey maa dimbali mais ma 1 million attan nga ko Mame Ndiaye wala ma fayal la hôtel bi fayal ma non non kii nañuy lalal mer gàddu borom kanam gu ndaw gu nekk sëlam gii mu tëdd ne man ak yow ñu toog fii Adjimas de 2 millions la indi Dubaï fay na 600 000 jënd téléphone bi 400 000 200 000 la ko defee pour mu waaw jënd léegi yéen mbokk yi sama xarit yi yéen ñi ma bëgg yéen waa patriote yi nga xam ne dama leen bëgg comme kenn du léegi baa ngi jox sama ndey Mbàkke Alaaji Fàllu Mbàkke non Adjimas dinañ la dóor Dubaï xam nga ba pare Dubaï xam nga kañ ngay fay bu desee lu dul ñibbi te la nekkat ci aéroport bi bu desee lu dul ñibbi soo ñëwee sa passeport la ñuy jël passeport bi la ñuy jël nga tëdd ba passeport ba nan téye ci suuf ni waaw mu ngay nelaw ba heure bu la neex heure boo la neexee nag boo nelawee 2 mois sax duñ la laaj xaas ñoom ñu ngi passeport bi nga tey boo ñëwoon laaj leen passeport bi génn waa aéroport la ñuy woo da ngay ñëw rek ñu jàpp sa a kii rek daal di manote la ay waay fan laa jëm dinaa mel ni jën Sénégalais yéen nag laay wax Adjimas bu dee benn fan lu baax sax bëggalee ne ko Sénégal wax dëgg yàlla nan ma yéen ñi ne yónnee ci 1 million dent yi dugal leen ko ñaari junni joxal numéro wéeb ñu dugalal la ñaari junni dugalal leen ma ko parce que def naa télé ndekete man xaw ma woon pour man journée 10 000 la di lee xam nga ni man de xam nga ni Mame Ndiaye ki ma fi indi ak am maana ku la indi siwit la ma laal siwit bu tey ba pare dégg naa lii nga tëdd mooy bi ñuy tëdd ci avion yi boobu nga yëg kii classe laa toog business class laa toog loolu moom ñëpp gis nañ ko ci aéroport bi business class laa toog ba pare xam nga li ma jaaxal fi nga duggoon ci aéroport bi di naan café foofu 50 000 moo la fay dugal entrée maa la wax li mooy photo ya ma la gisoon ma laa toogoon barki dem doon direct waa déggal li ñëpp ngi 50 000 la fay dugal entrée leer na ma ne dugal nañ la te xamoo ñaata lañ la dugalee dugal nañ ma te xamoo ñaata la 50 000 la 50 000 la ba pare nga joxe sa billet avion waaw nga joxe bind la ñu jox la café jox la ay lekk yow Adjimas nag yàlla teral na la waxal liggéey animation rek mënu laa may lii lépp nag animation lay def animation ak wax ci réew mi waaye temps yi dégg naa muy wax période lan mooy période li ngay xulloo fan yi période bi wax dëgg yàlla Ablaye Sylla mu baax période boo ko waxalee mbaax doo ko defati période Ablaye Sylla Ablaye Sylla nit ku baax dégg nga léegi temps yi ñoom ngay waxal ñoom ñoo la indi Dubaï déedéet indi wuñ ma Dubaï de dégg naa Dubaï sama liggéey ma fi indi waaw am fi sama nit ku baax macha allah fa tubaarikàlla jënd say bagage jënd samay bagage waaye Adjimas
ñoom dañ la waxoon nga dem ci hôtel yu yomb yi. waaye man sama passeport doo ma lem lijjanti lii sa yaa fi. man kàppo bi sax sama passeport añ ca suuf. réew mi de barki Serigne Touba di ngeen nam Adji Mass international. Adji Mass international di ngeen ko nam. hôtel bi muy tëdd rek une semaine bu nekk 600 000 la war a fay te nee na 2 semaines lay def Dubaï 2 semaines yi day nekk ñaata 1,5 million nga war a fay. ay man fan laa jëm di. dan ànd si suuf. te cuuraay bii de ngay jaay ñaari junni. nan ko jënd. ah dimbali leen ko nag te jënd cuuraay waaye cuuraay si de boo waxee ñu jënd ko dinañ ko jënd ndax cuuraay bi lii ma ci sentir. ah neex na de. barke Seydina Muhammad dafa neex na am na goût am na personnalité xale bu ko def jël pee. maa ngi topp Adji Mass wax rek. waaw man de jéggal yi yow fartees bu rafet bi ma may. waaw man fartees ma indi tiito. yow da nga. mii laay def ma dooli la beneen. déedéet. ah gumba du jom kon ma baa doo la di. beneen couleur. déedéet bi baax na. buum indil ko buum. waaye xoolal ku fanaanoowul yow la neex. sama yàlla yi mel ni cuuraay bant bi ma solee lii naa mel ni nit buum yaa ngi ko. ma yow kii lii ay fanaanukaay la jënd leen ko nag. xoolal bi. xoolal bii nu mu tubaabee. bii kii la bii appareil genou bi la. kañ jaay na kaa ma jaayal la nag ba sa xol sedd ma doog a dem tëddi. man fi mu ne nii jaay naa ba sama xol sedd nii ambiance ma fi teg. déggal li. xoolal bi bii daa ànd ak bu gàtt. ànd ak bu gudd. bii daa ànd ak bu gàtt. bu la neexee nga sol bu gudd bi. moo ngi nii bu la neexee nga sol bu gàtt bi moo ngi nii. waaw déggal li. 8000 francs. yow moom dangay maye nag. xoolal. indi ko argentin. muy argentin. bii couleur bi balaa. white. white moom Gambien la ay white la xam góol bi. waata. ne ko waata ndox. waata ndox la de mbaa doo ko woo naan ko ndox. ne ko waata. téléphone nag mooy sama rak dama bëgg téléphone bii ñaar laa ci indi ak bii. bii dafa rafet. dama bëgg téléphone. bu doon kii aslabe daanaka fondo bi nañ ko dagg ci digg bi. nañ ko. kooko neex nee na fondo bi nañ ko dagg ci digg bi. dafa neex ak asalaw bi borom xale yi. oui star. oui star ma lay seet. waa xale yi jël ngeen numéro bi léegi xaaral ma ñëw wax ak yéen réew mi yëngu maa Adji Mass maa ngi nii xaaral maa ngi ñëw sama xaritu Mauritanienne de bi la lijjanti naa fay xaritu Mauritanienne ak Gambien yëpp la ki nekk fi. maa ngi nii di ñëw. baax na yàlla baax na nee na day am xaritu mën a keneen. waa ñëw. dalaa bëgg kaay maa bëgg tey moo ma doon fëgg ma naan may làkk wëttal. Mauritanienne yeeg ñëpp a ngi fi ay waay Sénégal ñoo bëri jom. waa Mauritanie baax. boo leen suivre ñu ngi lay xool. waaye ni nga jong ma kaay nii. li ngay jaay rafet na trop yal na ko yàlla jëral jàmm. waaw Mame Ndiaye tegal musique ñu fecc tamit Mame Ndiaye sama bi ñu ambiance comme jaay nañ ba pare. waaye jong ma nga de. ay Mame Ndiaye. am nga jëkkër. amul jëkkër. looy xoole ba amoo jëkkër yow mii. yàlla ba parce que sama bi la dégg. xarit bii na. sama. yow woon naa la jotuma sa téléphone bi. sama téléphone bi sonné na ba sonn. barke sëñ bi dañoo gumba xale bu jekkee ni Mauritanien bu jekkee ni naar nga. ah déedéet tukulóor. macha allah. moom mii tukulóor la Mame nga Ndiaye. baax. Mame Ndiaye dégg na Mbaalu. dégg naa kay. yaa ngi laaj. maa ngi yow Mame Ndiaye déggul sànq maa ngi dégg ma nga wax benn moo si tukulóor. ko dul noonu. waaye yow Dubaay nekk. laa ilaaha illallah ku langal ma lank. su ma demee ba dugg lu sama yoon nekkul ma naan astafurlaa. voilà astafurlaa. voilà Adji Mass. waaye yaa jongo ma siñ nag sama waa ji macha allah. piano maa ngi nii. Adji Mass nag mën nga nag macha allah yal na la yàlla lafal te amagoo bénéfice rëq téléphone. ah. yàlla mën na lu. client yaa ngi woote de. yàllaa gën a gaaw livreur. yàlla gën a gaaw. xanaa ñu dugalal ma xaalis bi rek. dëkk bi yëngu. ku dugal lekk si avant bu ma joxal la sa xaalis. ay waay maa sonn sama njaay mi ne mujj naa koo teg ndax Adji Mass. dama bëgg Adji Mass. tam fort. wala 37 bi Adji Mass. yee argent bi duma ko laal kay. daal di yëpp la ko ay macha allah. déggal li. daal di yee jekk. daal li yem yi jekk na. am maanaa am li mu bëgg am li mu bañ. macha allah. baarikàlla ay wax amatul ci réew mi. moo jekk kay. moo jekk kay ma ne ko moo jekk kay. nit ñu am jom ñi jéegi nii xoolal sama Mauritanien mbay nga nii. barki Seydina Muhammad yéen a am jom. gis ñu rek gis nga réew mi. kenn dafa tul. dëgg la. jigéen ñi dañoo takku ba dëgër. di liggéey. moo tax xale góor yi ñëpp a waaye di fi mu toll ndax mënatuñoo nax kenn. déedéet. dañ la daan may 4 téeméer invité la
ba sa kaawu ndong dem bu ñëpp di